Salam salam guys, c'est Armand. Guys, ma ngi leni beggé bu baakha baakha baakh di len nuyu. La fois passée gis na vidéo bi passé ni ngi ko liké ni ngi ko aimé. Donc comme ni ngi ko gissé ci miniature rek sans plus tard dañuy dem ñu wal len vidéo bi ngeen xol. Ahmed Khalifa Niasse instant bi nga xamanteni do na jël numéro kumba gawal xom numéro lo xom dem en cas da lu ci mënd am dañuy giss vidéo bi. Ñu dem xol vidéo bi te ñëwaat. Dem len ngeen joxat loxo président Macky Sall ñu liguey Sénégal di non xam nga amna ay temps ku mbugal waxon na fi kuy feug yexil est ce que pay bugul yexi mais grawol sans plus tard ñi dem ñu wol len vidéo bi nga xamantene def nako ak bisingoné de expliquer comme ça réellement li xewon fofu ak nimu fa démé mais de ci wax lu graw nak ñu dem xol ko de ñëwaat ma dendo ni ma sax ñom ñone kon ci sama kanam après le grand serigne sama dom ju bax joju pap diagne né ma suba digënd ndeké ndeké grand serigne wona lay invité ñu laj len ku len ñëwal bar ndeké affaire bi dafa talul grabu bi mais ci bi kan togo ci mo ne kay tok fi motoro de den ak ñom ndaw ci lañu sama numéro mo jox ko ku mo gaw lo amna sama du ndax sama dom la tuyul yow da na ko jall xale bu bax la suñu dom la ah numéro yi lan nga ko ak et mbadi ci tek ne man j'ai 78 ans lolou boko waxe ñi dul goor duñ xam lu mu tekki mais ben message la li kenn du ci wax wa dimbal leen ma ci li kenn du ci wax bo deme fu na dugg nañ fa di ñaan dewe nañ melni ah dina dono sol lo xamantene ni tay ah ñi ñi war nañ ci bayyi xel li lan la wax na goor xam nako jigen xam nako 78 ans ci goor 40 45 ans ci jigen ño bok atté ki nga may sen atté débat bi ubbi ci may ménopause ci goor 78 ans goor jigen 35 à 45 35 rek am ñu commencé danou ci ménopause wala pré ménopause ba ma yag fofu mais ma ngi dom ñuy namp ya fer ma ngi dom du fer ma ngi dom du fer ren ma ngi dom du fer da après par ko fofu ménopause nañ ko tégué né mané hein mané hein Serigne Bamba daw la fer def way ken len ci xade bi ci top ren la fer mbay saliw ma ci top ferago way père way kon yo 78 ans bi bobu non waaw mais ma ngeg ma ngeg ma ngeg ñent ñu ma dagan ño xamne moy sen moyenne 22 ans la ben may door ko pay da nga rajeunir ni de te ñi ngi de ni ñu wara de goudi ah yang ko yek mi dem yang ko yek wa becc pour jam yalla la digënde tu soir ak takusan dara xaju kon goudi pour lal takusan ak timi dara xaju ah ah goudi le daan xew d'accord gaay gis ngeen ko de man defa damay jaar sa damay waru parce que do comprendre am ño xamanteni xamnuñ bu baaxa baaxa baax liñuy def أعوذ بكلمات الله تامات xamnañ bax li yalla wax xamnañ bax bax li nek ci alcorane mais xowa dama lu ko meun tuddé duñ ko jëfé ou pas des fois do sa comprendre bo gissé des fois yene jeune di attaquer yene khalifa c'est parce que dañuy def yu xéb yu ñi def ni mo xoy waral donc أعوذ بكلمات الله تامات xawma pour wut beuz la xawma pour lan la mais en tout cas ak lu ci meunti am gaay yor ngeen seen xel di xalaat ji nga réew mi légui lu way def dana na fang ba paré lepp lo wax te indi wo ay justification leer nañ gaay indi la var ba paré légui nak sénégal yow ñepp ngi geussu ñepp tout le monde donc fi ni ni amatul kenn ko xamanté mëna la influencer ci yenn yi wala genre non non ñepp am xel di xalaat parce que xalé yi ndaw ak lepp donc amna yenn kilifa yo xam defa buñu défé yenn yi dañuy melni ku bëgg divertir nit ñi bëgg leen tourner ci benen axe yoy non ko defé ñuy wax ci ñom di leen def polémique tout ça donc do comprendre sax té mom tamit affaire duñu bét ci mom de affaire gros mots yi tam nañ ko dégg ci mom bu len fatlé gu ay jamono tay nan ay gëmmal door xépil xol xawmu ngi waxé don gaay gëmm door ba paré xol door aussi en tout cas lo mo nekkone vidéo bi tay ñu wonal leen ko def suñu jangat def suñu analyse di leen wax gaay surtout nak di leen abonné baax baax ci chaîne bi gën ko may dolé parce que lool mo tax chaîne bi di gëna dem ci kaw kaw et aussi tam ñu lay wax tam dina like vidéo surtout like di partager di len commentaire rien que pour jappel ñu baax baax ba te ngeen wax sen xalaat li ngi ci vidéo yi merci beaucoup les amis may ma ngi geglu de eh jëlama
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Laïla.